ziaratan mbokk internet yi nuyu nañ leen ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo di leen wax ne tey si dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Diamaguène wala ma ne plus précisément ñoo ngi Diacksao ñoo ngi tëli sëñ Sidi Alxuraan ñëw seet si un espoir comme j'ai l'habitude de le dire une valeur sûre dans l'arène en l'occurrence ki ma ñëw seet si tey mi ngi wéyoo ci turu père bi nekk un jeune phénomène nekk xale bu ndaw bu dul rëyul tollul nee na mais gëm boppam la def ñeme li muy def nag nekk ci di ko ñafe nekk pensionnaire de l'écurie Lansar moom lañ ñëw seet si tey fas yéene séq ak moom waxtaan parce que Diamaguène Diacksao dafa bëri ay phénomène gis ngeen Laurent Ndiago avant muy bëri premier combat am ci la nekk un phénomène Sénégal gépp xam ko père bi aussi mi ngi waajal premier combat am dans l'arène bokk na ci li tax mën naa déplacé wu ñëw seet si ko fas yéene séq ak moom waxtaan parce que sama gars yi xàmmee leen ko ràññee leen ko bàyyi leen ko xel bu baax a baax parce que dafa bokk ci mbir mi te dafa ñëw pour wane boppam père bi écurie Lansar mooy sama invité tey rakk ji maa lay ziar. maa lay fay Seydina. naka yitey waaw yitey mi nii rek. yaa ngi ci kawam. waaw maa ngi ci kawam bu baax. père bi bu Diamaguène père bi bu Diacksao. waaw père bu Diacksao at bu Diamaguène yëpp sax. avant tout lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan. waaw ginnaaw bu ma santee yàlla julli si yeneen bi sant sama ñaari waajur di bëgge waa Diacksao 2 yëpp di bëgge waa Diamaguène maa ngi seer ñëpp bëgge ñëpp at sama copain yi fi toog ku ci mel ni ñoom Lamine Masser Ouz ñoom Rassa bi waaw ñoom Rassa waaw di bëgg tamit borom café gi mooy kamu amu moom lañ fekk ne waaw amuñu fayam quoi Baye Fall la noonu la fa demee nag waaw di bëgg booy yëpp ñoom laay xam nga booy yëpp Baye Mbaye Lamine waaw di bëgg ñëpp daal dañ ciy jàpp waaw dañ ciy jàpp bu baax a baax ñooy mafia bi ñoo lay dooleel ñii ñoo may dooleel bilaay walaay bi nga may woo da nga ma ne grand bi foog ma ñëw fekk si ma Diacksao mafia bi xam nga rek foog ñu teewee affaire bi ti te souviens kon mafia bi ñii la ñii ñoo lay dooleel waaw ñi ñoo may dooleel bilaay walaay taalaay sa combat ba Baye Fall yi ñooy sëgg quoi jàpp si affaire yi sonn ci te boobaa man booy du man maay wax booy di wax bilaay walaay taalaay booyan sama maanaam booy di àndan man du man maay wax ñuy wax parce que xam nañ ma quoi xam nañ la man xam nañu seen mbër waaw xam nañu seen mbër wóolu nañ la mais booy pourtant yaa ngi ñot di man mais boo yow doo toloo nen la yow yow nu mu demee noonu waaw noonu la fa demee affaire yi fit la rek ngëm-ngëm la laamu ji ñu ci bëri ay mbër yu ci bëri wax ji la nii rek mais bu ñu sëgee esaat billaay dañuy seral dañuy jënd galas billaay walaay yaa wax loolu waaw non maa ko wax ragaluma si dara parce que àdduna ñoo may seetaan mais yow yaa ngi toj mbapati mais dóorante goo de yow du gisaguñ la nga dugg ci làmb ji dóorante de booy waxante dëgg rek booy encaissé coup booy jàmbaar dëgg moo koy def waaw loolu li nga wax dëgg la sax mais làmb moom làmb la rek amaana ñun waa Diacksao bu ñu ngembee moom waaw dinañ dem def fula yàlla moo xam nag yàllaay xam luy xew suba mais ñu ngi si entraînement yi waaw yaa ma gën a xam. yaa ngi ci entraînement yi. waaw ñu ngi si entraînement yi. rakk ji sa histoire ak làmb fan la tàmbalee lan moo la boole ak bëre. non yàgg na ay xam nga dañoo nekk ay tout tànk quoi doon fawee ay làmbat yooyu noonu yàlla def na. yan nga daan gis yan seen grand nga daan gis ñuy bëre nga topp leen ba virus bi dugg la. non bëri na waaw kon ñu ma bëri na ay champion ku ci mel ni Akon. waaw Akon daanaan la ngi noonu. waaw Akon xam nga Lansar. suñu grand la. bilaay walaay taalaay def na daanaan la ngi noonu. waaw def na lu nekk ci làmb. wala muy daanu ci arène bi 6 combats 6 victoires la affilée soog a daanu. waaw def na lu nekk ci làmb dañ koy ñaanal lépp lu mu bëgg moo ko xam yàlla defal ko bilaay walaay champion la. champion la yàgg na bëggal waa Diacksao 2 waaw yàgg na bëggal waa Balla Gaye Junior bi ngi fii tout près Také. tout près. waaw beneen champion ngi noonu. waaw Také tamit champion la. beneen champion gi Diamaguène bëri na ay champion ku ci mel ni R5 Laurent. R5. waaw Liss Ndiago Ndiol mi. waaw Liss Ndiago. Laurent du champion de. Liss Ndiago mooy Laurent du dara Laurent du dërëm Laurent benn combat benn victoire nga naan ma champion. non Laurent Liss Ndiago champion la d'accord parce que bëri na 5 combats 6 combats mais Laurent mooy kan. non Laurent man dama koy nuyu au passage di ko ñaanal victoire bi yàlla na ko jik waaw noonu la fa demee nag mais ndaanaan la nag. ndaanaan la waaw. man dama koy kaañoo sama boy dama koy kaañoo rek. mais xam naa ne moom ni mu jógtee moom bu signé 2 victoires 3 victoires ci làmb ji kenn du. Laurent daan na benn victoire la am de. maag Modou Lo mooy combat nee na instant bii Modou Lo lay jëlee. loi des arènes. waaw loolu mooy yoon loolu ngëm-ngëm la rek. dafa gëm loolu. te nit moom lu mu gëm rek amaana dara du ko dindi quoi. dafa gëm loolu. waaw dafa gëm ni. di ci sonn aussi waaw mën na daan Modou Lo at Balla Gaye yëpp. R5 loo ma ci wax R5. waaw R5 tamit moom sa gain waaw R5 maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam. bilaay walaay taalaay. parce que moom bi ma koy jëli émission jour boobu yaa ngi toog noonu gàlleem. waaw loolu yëpp dëgg la quoi mais man tamit dama bëgg su ma jógee ci combat bi ñu jox ma ñaabu ndaw. loolu laa bëgg boo jógee ci combat bi ñu jox la ñaabu ndaw waaw loolu laa bëgg. bilaahi yow dèjà combat bi lijjante goo ko dèjà yaa ngi yóotu ñaabu ndaw yow ok da nga bëgg a jàpp ne
yow yaay fayul gars yi yow ku daan sa grand nga jàpp ko daan loolu nga bëgg a wax. ah noonu la fa demee nag. billaay walaay taala Niang bu Ndaw bis bu ñu bëree ma daan ko. billaay ragal la amul fit. kan mooy ragal yow Niang bu Ndaw jàpp sa grand frère. sa grand frère R5 nga xam ne kuy jaay fit moo la ëpp fit Niang bu Ndaw da koo jàpp trompé ko nax ko daan ko. est-ce que dama wax ci moom sax comprendre na parce que maa ngi ci combat quoi damay bàyyi ba libéré combat bi noonu la fa demee nag. mais yow xam nga ne yow R5 sa grand. waaw champion la R5 dafa mën a bëri. waaw maa ngi R5 dafa gëm làmb. waaw ñeme entraînement. mais Niang bu Ndaw da koo nax wala da koo damyee da ko ne gauche mu jàpp ne gauche la rek booy bi génne ko droite. rek nax ko ndeysaan. waaw làmb moom ku jum daanu rek. loolu moom dañ koy ñaanal. waaw xale nga waaye waxi mag moom nga fi wax. ku juum daanu làmb moom ku juum daanu moom. billaahi mais R5 champion la. champion la loolu kenn waxatu ko R5. waaw ndaanaan la dañ koy ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam. rek ji toj nga mbapati. waaw trop sax. billaahi toj nga mbapati. waaw. ñan nga fi dalanteel parce que déjà sa dernier combat bi moom gars yi duñ ko siiwal fépp. père bi am na combat père bi affiche yi daw fu ne mu mel ni combat arène muy combat bi kii tegoon Sambay Fall grand combat bi mi ngi ko joxoon ñang Palo bu Texas ak Baye Talla bu écurie Thiaroye Cap Vert nga bëri ci akkan. Tidiane Daf 2. Tidiane Daf 2 waaw nu mu demee. man maa ko daan. nga daan ko waaw. bilaahi. nga bëri daan Tidiane Daf numéro 2. waaw man maa ko daan. lamb la rek. fan la woon Thiaroye la woon. waaw Thiaroye sur Mer. foo jaar noo ko daane. ah sa waay dañoo jàppante rek xam rek. mais avant arbitre di siffler jël naa fit bi quoi. nooy yow nooy jëlee fitu jàmbur boo yow da ngaa mën a jël sama fit man mënoo jël sama fit nga naan da nga jël fitu mbër mi foo ko jaar loo ko wax wala da nga ko romb ñaanal ko. yow yaay wax loolu. wala da nga ko romb ñaanal ko. non sa waay moo loolu. mu ne ko booy su ma la jàppee dinaa ña. non sa waay xam nga ponkal la. yee moo doon ñu jël fit bi ponkal nooy jëlee fit bi. lamb maanaam lamb affaire de jaay preg la. lamb amatul seral. boo duggee ci amul seral de. boo duggee ci lamb rek da ngay fexe doon bandi. ci lamb bëgg a nekk ay yaru genre yooyu noonu. lamb affaire de bandi mooy tax nga sori. noonu la fa demee nag. kon yow da nga yor jikko yi caay-caay yow da nga yor yow da nga maanaam da nga ma bëgg a gëmloo ne père bi yow bandi jéew nga. waaw léegi nañ bàyyi ba lamb ji ñëw rek incha allah. non lamb ji moom dama lay topp man dama lay topp avant lamb ji jouru lamb ji après lamb ji bul sonal sa bopp dama lay topp on est d'accord tey dama ñëw pour wax loola tey dama ñëw pour jëlee fi dara mais xam naa ne jouru combat bi aussi du ñàkk sa adversaire nu mu tudd. on le faut numéro 2. du ñàkk jouru combat bi ma yuuxu ne attention père bi à gauche on le faut numéro 2 à droite arbitre bi sifflé na génn seen diggante looy def. ma jooy ko benn jooy. mu jeex. billaay su ma jàppee dama koy daan. booy nag ni ngay waxee yomb na nag. maanaam on le faut ma jooy ko benn jooy mooy déglu ma on le faut numéro 2. dama la bëgg a xamal ni bis bu bëreet man bu delloo ginnaaw bërëng day lay doon di bërëng ay day rek di dem. billaay walaay taala. yow réew nga nag booy yow ni nga kon on le faut numéro 2 kon noonu nga ko nar a def. non maanaam jàpp rek. maanaam man su may bëree. il capteur yi ñëpp ay déplacé wu di ma filmer loolu mosul am ci làmb combat bi day am. booy nag man nag maa ngi soog a fàttaliku ne maa ngi jàmm gën. làmb ji day am bon. hélicoptère ñooy. déggoo ma de maanaam hélicoptère yi ñëpp ay déplacé wu di ma filmer billaahi. sa jour combat. sama jour combat. jour combat père bi la ñuy gis lu amul fenn. ay hélicoptère sillonné stade bi di filmer père bi. billaahi yow yaay kan. noonu lay demee man maay père bi le king de Lamsar. le king de Lansar. waaw ok. yow yaa tuddee sa bopp déjà le king de Lansar. waaw maanaam. booy loo bokk ak Laurent loo bokk ak Laurent. bokkuñ dara. ah kay yéen a bokk ndeg baay. mais sama copain la. yéen a bokk ndeg baay parce que déjà dama xam ne communication bi muy demee yow moom ngay demee déjà. non bokkuñu sax. billaahi non damay kii rek. maanaam bokkuñu ay kàllaama quoi. non waaw mais moom bokkuñu ay kàllaama. lu tax ngeen bëgg di jaay prek yéen waa Diamaguène Sicap Mbao Diacksao lu tax ngeen bëgg di jaay prek parce que Siteu moo njëkk a ñëw indi ay kàllaama yoo xam ne moom kese moo ko moomal boppam bu amee combat avant combat bi day jaay combat bi ba ñëpp ay yàkkamti jours yi gis nga Laurent Ndiago avant muy bëree premier combat am Sénégal gépp a yàkkamti woon Laurent dugg ci géew rek jàkkaarloog adversaire am yow dèjà maa ngi wax pareegu maa ngi ñëw seet si la tey yaa ngi may buux ay kàllaama yoo xam ne instant bi bu ma sañoon sa combat ñu ne semaine prochaine nga war a bëri ba ma gis rek père bi lu mu mënee. maanaam man dama bëgg a xamal ni àdduna quoi su may bëree mbott yëpp tekk la ñuy def. mbott yëpp tekk la ñuy def. ngoog yi ngoog doo ko dégg de. billaay wallaay taalaay waaw. yaa ngi may cax nag. waaw noonu la fa demee nag. yaa ngi may cax mbott yi tekk la ñuy def. mbott yëpp tekk la ñuy def. ngoog yi ngoog doo ko dégg de. kon jour boobu lan mooy yëngu. xanaa li ñuy dégg mooy kak tan. maanaam dara du yëngu. man su may bëree jour wote la waaw. dafa am ay car yu bëri yu jóge Kolda oto du daw ci appuyage bi oto yëpp ay taxaw. père bi moo xewle kenn du liggéey. non may ma tudd booy bul ma waaxu da nga bëgg a wax ne sa jour combat
car yi dañuy déparé Diamaguène Diacksao am yeneen car yu déparé Kolda ba stade. waaw Kolda moom am naa fa ñu may bëggee quoi am naa fa ay fans yu bëri billaay wallaay te combat bi dina xam loolu kan billaay. en Kapulo. ah dégguma nag. mais pël nga. non dégguma laa ko billaay. waaw mais pël nga. non du ma pël. lan nga man séeréer laa quoi. séeréer. waaw. yow loolooy sa problème yow séeréer jaamu tukulóor nga. pël yi ñooy say buur. waaw noonu la fa demee nag waaw. mais benn instant kon daal ci cadre préparation combat bi on est en octobre lañu nekk novembre décembre nga war a bëre wala novembre. waaw décembre. kon combat bi des na à peu près moins de 2 mois. waaw ay 2 mois yooyu. 2 mois waaw mais man maanaam bu doonoon suba sax moo gën quoi. parce que nii pare nga. ndax maanaam sama yaram day xasen. xam naa loolu. noonu la fa demee. xam naa loolu. bu doonoon suba nga pare pour wane sa bopp. waaw parce que booy bi dama ko dégg muy wax lu ne quoi. kan ci on la fu numéro 2. on la fu nee na jour laa ma janaa taxaw déggal sama bopp damay dóor ma daanu. loolu maanaam moom dafa am ñu koy jay quoi di ko may fit. booy am nga problème waa ji da lay dóor nga daanu. moom avant loolu dama jël fitam. kan waay yow ku taxaw ne la dama lay dóor nga daan nga ne da ngaa jël fitam. Saalu Tooma la ñu fekkante ma jaay ko prek dagg seenam. da ngeen a mbëkkante. waaw Saalu Tooma ma jaay ko prek top 5 fitness. waaw ma jaay ko prek dagg seenam. gars yi rawale ko yóbbu ko. billaay wallaay noonu la fa demee nag. kon dalaa mere dalaa guuxal dara. dafa am lu mu la dencal. non ñemewu ma. non nee na da lay dóor nga daanu yow yaa ko fi wax léegi ne nga sa adversaire nee na jour ji na nga dëggal sa bopp parce que da lay dugal ku nga wàcc. te ngaa delloo avance bi. non du ma delloo yow ban delloo. du xaw a yomb tuuti parce que kee dalaa mere nee na da lay dóor nga wàcc. man chaque dimanche su ma ko mënoon am combat moo gën. man chaque dimanche su ma ko mënoon am combat moo gën. billaay dimanche ngay bëre di bëre. chaque combat yi di tegaloo. loolu moo ma gënal billaahi. di nuyu nag waa Lamsar au passage ku ci mel ni Siteu Baye Fall di ko ñaanal waaw yàlla may ko ndam ci combat bi quoi. waaw ay ñoom Abu Ndiasse ñoom ñëpp am nañ combat. abu tey mu dee abu moo dugg ñaari teli fas la dugg. waaw ay ñoom xam kan la jël abu xam kan la jël. abu Pamdoy la jël borom martu yi la jël. waaw loolu dara lamb la rek. waaw lamb la rek. dugg ci Pamdoy nga ne du dara. non lamb la rek. abu fan lay jaar ba génn ci. déggoo ma de. abu Ndiasse fan lay jaar ba génn ci Pamdoy. Abu Ndiasse jàmbaar la. jàmbaar la waaw loolu kenn waxatu ko jàmbaar la moom. booy bi nee na ma grand bi ma ne ko naam mu ne ma jàmm gën ragal dëkku fi te loolu leer na ma mais Abu Ndiasse fi mu dugg ci boppam moo yéeme te kee dafa toogaale mer instant bi Pape Ndoye dafa toogaale mer instant bi dafa pare pour fayu dafa pare pour fay bor bi maanaam dafa amel bor ay supporter am te jaakaar naa ne ci Abu la ko bëgg a fayee léegi Abu moom fan lay jaar ba génn ci Pape Ndoye. man daal damay ñaan yàlla Abu Ndiasse yàlla may ko ndam. ngay ñaan Abu yàlla may ko ndam. Abu Ndiasse mais gëm nga ne Abu am na ay qualité pour daan Pape Ndoye. Abu Ndiasse champion la. loolu kenn champion la loolu man mi mën naa ko seede sama loxo ca kaw. mais booyu Fass bi dafa soxor. lamb la daal. waaw mais damay ñaanal Abu Ndiasse yàlla may ko ndam. sa grand ngay ñaanal ndam. waaw tudd nga fi Mama Lamine léegi. Mama Lamine combat am tamit yàlla na ko yàlla may ndam. moo gargade. waaw at kulluhum waaw kay at maanaam kulluhum wàllam sax ñëpp képp kuy bëre yàlla na la yàlla may ndam at jàmm gën fii képp ku fi am combat yàlla na yàlla may ndam. waaw Siteu tamit yàlla na ko yàlla may ndam Baye Fall la quoi. Baye Fall bi moo war a bëre Papa Sow. waaw Baye Fall la yàlla na ko yàlla may ndam. lan moo tax waa jàmm ngeen jàpp ne Papa Sow paa la lu tax ngeen jàpp ne Siteu day ñëw rek faxas ko mu mel ni Papa Sow moom day toog rek croiser les bras rek Siteu ñëw rek ne ko xajal ma jàll. Siteu da koy daan incha allah bilaahi. Siteu day daan. deretu Baye Fall bi quoi. yaa wax loolu. noonu la fa demee Papa Sow da koy xajal mu jàll. Siteu day daan bilaahi Baye Fall la. Siteu day daan Papa Sow yaa wax loolu. incha allah bilaahi. Mama Lamine ak Garga 2 jàpp nga ni Mama Lamine mën na daan Garga 2. Mama Lamine mooy daan bilaahi man maanaam képp ku ma faral kooku mooy daan. mais yow say grand nga nekk di faral instant bi say grand yi nga bokkal écurie instant bi ñoom nga favoriser mais boo ne Abu Ndiasse day daan Pape Ndoye ne Mama Lamine day daan Garga 2 Siteu day daan Papa Sow damay jàpp ne say grand ngay supporter rek. non demewul noonu da nga gëm seen i qualité. dama gëm seen i qualité te chaque jour maanaam ñooy bokk entraînement quoi. loolu la nag. mais daal jàpp nga ne say grand dañ ciy génn. bilaay dañ ciy génn. mais grand bi gisul dara Paul Ndiago bi keroog. ni ko réel maa ngi koy ziar au passage sama waale ndeysaan nit kese la nit la koo xam ne zéro problème mais keroog gisul dara keroog diggante ak Marley. waaw li ma lay wax la lamb moom ku jum daanu. billaahi mais li mënee bëre na ko réel champion la nag xam ne xoolal ku mu teg fii ci ans bi bu la tëggee mbot fële ngay dali mais keroog gisul dara. non champion la na ko réel champion la loolu kenn waxatu ko champion la moom loolu Sénégal gépp xam nañ ne ni ko réel champion rek njumtale rek lamb moom ku jum daanu. maanaam combat bi gëmoon nga ni Marley mën na daan ni ko dëgg de maanaam
daa juum rek lamb ku juum daanu dañ koy ñaanal benn combat yàlla may ko ndam billahi parce que ndaanaan la non champion la parce que ku taxaw fukki at ci lamb ji ñuy lim bu ñuy lim 2 défaites la ñuy lim Sa Thiès moo ko fi daan ak Tyson 2 plus de 10 ans ne ko la taxaw ci lamb ji ñaari défaites kese nga koy limal Tyson 2 Sa Thiès kon xam nga ni kooku ndaanaan la non champion la moom mais nag keroog moom booy géej waaye moom da koo damyee dëggantaan lamb la rek billahi daa juum rek daanu d'accord di ko ñaanal benn combat yàlla may ko ndam billahi mais combat yi ci des moom gëm nga ne say grand dañ ciy génn incha allah kay billahi wóor na yàlla gëm naa loolu kay Laurent instant bi foog maa lañ ci woo quoi waaw ñoo ngi ñëw sa combat bi waaw Laurent foog yóbbu instant bi Laurent moom moom moo xam quoi yaa ngi dégg moom moo xam ku muy dajal mu loolay laaj roi des arènes waaw di ko ñaanal moom tamit waaw ndam li yàlla na ko jik combat yu muy bëre yëpp yàlla defal ko ndam waaw mot lis njaago yëpp billaahi yow moom ñi nga dëkkal boo sañoon ñëppay avancé non ñu ñëpp benn lañ Diegsaw fii at jàmm gën li yëpp benn lañ billaahi waaw ñëppay avancé billaahi ñëppay am ndam mais préparation sa combat bi parce que nag booy man moom dootuma la tooñ parce que sa mafia bii non macha allah ñii xam naa ne bés bu ñu teewee estat bu ñu yëngalee ca kaw gars yi danañ xam ne mbër teew na noonu la fa demee nag combat bi moom incha allah combat bi moom caaya mbabal 45 laay sol. caaya mbabal 45. caaya mbabal 45. caaya mbabal 45 laay sol. yee feccul kenn feccul. ok waaw lu tax waa Diamaguène dégg galañ mën a fecc. non Diamaguène moom Diegsaw bi nii Lansar bi lu tax booy nekk boo yoo xam ne dañu xarañ dañ mën a fecc. Diamaguène moom ay ndaanaan ñoo fi nekk. waaw mais nag maa ngi bëggee Cëgzen bu baax. waaw champion la quoi at laay. waaw ay ñoom rasta gars yëpp maa ngi di bëggee. fin bi nga sant gërëm ñëpp. non xam nga rek. mais préparation combat bi mafia bi nan lañ koy waajalee. non mafia moom ñu ngi koy waaj bu baax. ci nan lañ koy waajalee ci nan. nan lañ koy waajalee. non préparation bi est-ce que mi ngi jaar yoon. waaw mi ngi jaar yoon parce que man moom sama combat moom man combat aw ma léegi moom làmb aw ma ci pression. non problème xaalis lay wax financièrement booy yéen seen combat xaalis la da ngay dépenser bay bëgg a dee. ticket yi xaalis la t-shirt yi xaalis la regroupement bi xaalis la mystique bi booy nañ wax ne dëgg nag loolu fan lay génnee fan lay jóge loolu yëpp xaalis la mais sant yàlla rek ñun moom sa combat wax dëgg yàlla maanaam dina defar lépp daal waaw parce que fii yàllaa fi nekk quoi billaahi yàllaa fi nekk. mais mafia bi nii fans club beeg yooyu noonu amul ay activités yu ñu teg pour mën a génne weccet pour mën a am xaalis wala démarcher yenn autorités yi comme nii tey seen convoi bi nii tey yéen ñëpp tey boo leen déplacé woon aligné sol lu rafet dem seeti benn autorité ne ko dañoo am combat du ñàkk mu ne la rak maa la jëndal ñaari bloc tiki wala incha allah day am waaw incha allah day am mais maanaam nañ bàyyi ba génn ci combat bi rek. non avant combat bi laa la pour gars yi jàpp ci combat bi pour ce premier combat dama bëgg père bi premier combat am arène bu dugg see gars yi ne waaw booy bi fu mu nekkoon gis ngeen booy bi li mu mobilisé gis ngeen booy bi li mu fecc gis ngeen booy bi li mu bëre premier combat nga jaay sa bopp. waaw maanaam man dama bëggati quoi lépp lu ma wax journaliste yi ngeen bind ko wala ko mënul bind ngeen enregistré ko. man maa ngi enregistré. waaw man sama premier combat fukki at mu ngi nii déjà yaa ngi enregistré. man sama premier combat damay daan mais dama ñaan yàlla bëre ba bàyyi bëre te du ma daan ci arène bi loolu lay ñaan quoi te incha allah day am. bëre ba bàyyi bëre te doo daan. waaw loolu lay ñaan incha allah. benn mbër moo ko fi jot a am de te mbër moomu dafa teel a génn àdduna mooy Papa Yada moom kese moo bëree ba bàyyi bëre musul daanu muy dem si yàlla si Papa Yada mais li ci des gis naa fi ku taxaw fukki at daanuwul gis naa fi ku taxaw juróom-ñetti at daanuwul mais ñi ma gis champion yëpp duñ mujj nañoo daan. waaw loolu moom yàlla la rek mais man moom loolu laay ñaan quoi xam nga yàlla moom mën na lu ne. waaw man moom dara tawul yàlla waaw man moom loolu laay ñaan quoi. sabab lu rek. waaw sabab lu quoi. mais yow da nga bëgg a dugg ci làmb ji bëre ba bàyyi bëre te doo daan. bilaay loolu laa bëgg. Diamaguène Diegsaw Lansar dafa mel ni ay làkk yoo xam ne fii rek nga koy dégg man je comprends pas quoi parce que des fois boo déggee Laurent Ndiago naan xaw ma tamina xaw ma lan ak lan xaw ma buggu papa je ne sais pas quoi et quoi yow léegi ñëw naa nga am yenn yow ma dugal loolu noonu nu mu demee noonu genre kàllaama yooyu lan la fu muy jógee. waaw Diamaguène moom fii Diamaguène la rek. yaa ngi phénomène. waaw am na ay kàllaama yu bëri yoo xam ne mën nañ ko. Siteu moo fi indi woon mos nga dugg àllu paayan je ne sais pas genre yooyu noonu. waaw àllu paayan mooy fan. maanaam paayan fii la wala fan la. non àllum paayan maanaam ko foofu waaw ba léegi àllum paayan am na. àllu paayan mooy fan. foofu ragal du fa dem. man du ma fa dem. waaw noonu la fa dem mais langage yi fu muy jógee. waaw kàllaama yi moom maanaam ku nekk sa kàllaama. loolu la Diamaguène moom ku nekk sa kàllaama. mais dafa bëri phénomène. mais ay champion ñoo fi ne waaw ay champion. sa diggante yàlla da nga fas yéene dugg ci làmb ji dajji quoi yow da nga fas yéene ñëw bokk par force. waaw man kay jour làmb ji ma ne on la fu
dama bëgg CNG ñu jënd waaw maanaam ñu teg alcool bu doy sëkk ak coton parce que maanaam day métti quoi. da nga fas yéene raag. deret bi dañuy sang maan moom. booy bàyyi li ngay wax waaye da nga fas yéene raag nii. billaahi deret bi dañuy sang. wër na yàlla yéene jàkkaarloog waa ji defanteeg moom lu métti. man làmb ji maanaam làmb ji bu ñu waxoon sax amatul man moom dañuy combat. su ma xamee gàllam damay dem ba ci néegam ñu combat man moom. bul dem néegu jàmbur kat booy bul dem néegu jàmbur bul dem ko ñu jàmbur bàyyi ba arbitre sifflé génn seen diggante nga def li ngay def. non loolu dara. billaahi parce que moom moo jël sama avance. mais loo fas yéene def on le faux numéro 2. waaw wax naa la léegi da nga ne benn jooy la. waaw wax naa la léegi man maay la king. man maay la king. man faale ma dara. li jiitu woo dara. billaahi li ma gëm laa gëm. lan nga gëm. jàpp ko daan ko xanaa. jàpp daan ñibbi. ay mbokam lëngu ko mu dem yoonam. su ma la déggee fi ngay waxee ni instant bi on le faux numéro 2 dugg na sa palmarès. dugg na ci kay. te incha allah defet la ciy jëlee. kon instant bi dugg na sa palmarès. defet la ciy jëlee. père bi daan na on le faux numéro 2. daan na ko yàgg na. boo fa jógee fan nga jëm. su ma fa jógee xoolal déggal ma waajan na après mu jeex. ñaabu ndaw ni ngeen di waxee yomb na de. ni ngeen di waxee yomb na de lu leer laal di wax yow da nga jàpp ne sa adversaire day ñëw jébalu. ñaabu ndaw. après su ma jógee ci ñaabu ñëw. non ñaabu ndaw day bañ instant bi moom boo waxee boo daanee on le faux boo ne nañ ma jox ñaabu ndaw danaan maa daan sa mag. non su ma daanee ñaabu ndaw nañ ma jox Bombardier. non booy wàññil ndànk rek ba ci kanam dégg nga mais ñaabu ndaw sax xam naa ne instant bi boo jógee ci combat bi nekkagul combat yaak moom mais xoolal say morom xoolal ñi nga xam ne ñoom nga war a bëreel nga cité leen dès maintenant bu ko defee promoteur yi dinañ pare xaar nga bëre lu mënti am ñu contacter say adversaire. bilaay walaay man ñaabu ndaw combat la. waaw. est-ce que xam nga ne ñaabu ndaw non mais foofu quand même combat bu naree taxaw sax dañu naan moo la ëpp moo la sut yow ñi nga tollal doole tuddoo leen mais ñi nga tollal doole mooy ay ñoom Bou Siteu ñoom nga tollal doole ay ñoom Thiatou Rebeuss ay ñoom imposé bu Wakaam ay ñoom général Kayre maanaam boo bëggee dëgg-dëgg ñaabu ndaw dañoo daje apix tuwaawoon pël ma tëbali ko ci diin ya booy bàyyil tëbal jàmbur bàyyil ñi ngay tëbal mu naan ma gis ko ci diin tëbal ko booy bàyyil tooñ non na bàyyi tooñ bàyyil boo demee dina apix yi entraîné sa entraînement boo paree ñibbi si ndànk ñëw ceene yaag say gaa maanaam képp koo gis mu lay tëkku am na foo leen jaar ñemewu ma billaay walaay ñemewu ma maa ngi sant Maseer mi toog day jàpp sama combat waaw at Ouz comme bi passé Ouz mooy kan champion la Ouz mooy kan Ouz mooy kii mooy Ouz contact billaay walaay ki mooy Maseer waaw day jàpp ci combat yi at Lamine kii grand frère la at Lamine aussi kii mooy Lamine waaw dañuy sonn ci combat mais Lamine kaay toog nii kii mooy Masayer waaw non maa ngi ñëw mu sànni ci quelque baat parce que tamit lii dafa rafet quand même am seen rakk seen koñ ñii di ko taxaw di ko jàppale dafa rafet quand même mais maa ngi ñëw ci yow li may gis ni dafa mel ni tamit jayu wax dëgg yàlla li ma gis rek laa lay wax koñ nekk ak say grand frère nekk ak ñoom nekk bu rafet parce que instant bi gis naa fi say morom rak gis naa fi say morom bi gis naa fi aussi ñu la mat yaa may dégg loolu lan la loo def am waaw loolu sant yàlla rek ku si nekk nga jox ko sa cër quoi waaw waaw ku si nekk cër bi moom nga jox ko billaahi loolu kese la boo rombee xale bu ndaw nga nuyu ko waaw boo rombee sa mag nga nuyu ko loolu la rek waaw sa papa nga xam ne kii sa papa la waaw loolu la quoi may ma tuuti sama waa ji maa lay ziar delloo la ziar si naka yitte sant yàlla bu baax yow yaay Masayer waaw maay Masayer waaw Masayer déjà avant tout da nga di mag nekk ci biir xale yi loolu ku amul yërmande mënoo ko nit ko amul yërmande mënoo nekk mag ba pare nekk ci biir xale yi mais maanaam sa diggante ak xale yi lan moo ko waral mais dellu sant yàlla rek te tamit nit loo liggéey rek lañ lay fay xale yi dama nekk ak ñoom jox leen cër bi ñoom xam nga yaatal sama bopp xaj ci ñëpp moo waral lii yëpp xale yi tamit delloo ma li ma moom te tamit ñu baax lañ wax dëgg yàlla ñu ma jox cër lañ delloo nañ la cër bi waaw ñu xam fu ma toll laa parce que damay sonn ci ñoom dañuy sonn ci man bu ñu ayee damay ñëw su ma ayee dañuy ñëw te fun ma romb sa da nga gis ñuy daw di ma yuux ngir yàqamti ma dab rek loolu yëpp cër la ma leen di ñaanal yàlla ñun ñëpp supporters yi fi ñu bëgg seen mbër yi egg ba yàlla na leen yàlla suñu borom eggale ko. yow gëm nga sa mbër mii kii ma seet ci père bi est-ce que gëm bu baax man nee na ma da ngay jàpp ci ay combat man ñëpp laay jàppale Liss man ak moom ñoo ànd depuis Mbapat ba fii ak Lora waaw Liss moo ni ma ni ngay jàpp ni nga may jàppalee dama bëgg ngir yàlla ak yonente bu fekkee dëgg la ci yow jàppalee ko père bi
boo jàppalewul père bi rek mu ngi mel ni jàppale woo ma Liss moo ma booleeg père bi premier combat am bi ñuy dem Caaro Géej ma jàpp ci yàlla may ñu ndam. mais waajal combat arène. maa ngi ci. combat arène bi tamit yaa ngi ci. pare naa mais li ma ko wax mooy man pare naa waaye yow li tax ñu gën a pare yow yaa koy liggéey parce que gàllaaj dafa bëriwul yow mi nga xam ne yow yaay mbër bi yaay gëm sa bopp ni kii bu ma ko jàppee defaral ko ci 1 minute boo ko jàppee da nga koy defaral boo wéeroo ci gàllaaj doo ko daan parce que gàllaaj bëriwul yaay entraînement gëm sa bopp ñëw liggéey ni kii du ma am ak moom 1 minute doo am ak moom 1 minute parce que yàlla ku gëm sa bopp lay àndal boo toogee rek naan yàlla baax na doo am dara da ngay junga liggéey waaw si kàddu jàmm ci yow. copain tur bi nan la. Lamine Fall ah. Lamine Fall. waaw. Lamine Fall loo doon ci ki ma seet si père bi. père bi mu nekk sama doom day nekk sama xarit nekk sama lépp waaw ku lim day juum quoi mais en tout cas daal nekk na sama lépp billaay walaay. nekk na booy boo xam ne tamit dafa mel ni booy bu joxe cër la benn instant. wallahi looloo am waaw parce que boo xoolee ñi fi taxaw nii yëpp nga xam ne carrément dafa joxe cër nit nag boo joxee cër rek dañ la koy delloo waaw mais boo ko joxewul rek yow amoo fa dara parce que yow lu ñuy wax yëpp na booy bi dafa lii mais moom yàlla bi ma tiim xam ne dafa joxe cër waaw si combat. lan moo tax nga bàyyi fi mbër yu mag yi ñëw seet benn liiral booy boo xam ne tollu leen ki nga xam ne guddul rëyul ah bëreegul sax premier combat arène yow nga bàyyi fi mbër yu mag yi ñëw di ko jàppale di ko taxaw pour lan. waaw liir bu ndaw bi mooy doon liir bu mag. billaay wallaay fii ku nekk si làmb yi da nga nekk xale ba noonu ngay jugee kaw Balla Gaye Siteu ñoom ñëpp yaa nga fa na mais kii nii yàlla rek moo ma tiim mais dama bëgg mu doon champion si làmb ji. te dina ko bëgg mu doon champion. te dina ko doon incha allah. gëm boobu nga ne dana ko doon yan qualité nga gis. waaw dama gis bëreem te làmb bëre la comme ni ko Masser waxee làmb bëre la bëre nag mooy xam-xam du ko booy amee rek yow boo màggee da nga koy yóbbaale wallaay yow billaay. jàmm ci yow dina gën a yaatu après jaajëf. waaw maa ngi ñëw copain maa lay ziar. salaamaaleykum di la nuyu di la ziar. yow yaay kan. Cegzen bu jàmm gën. Cegzen bu jàmm gën. waaw maa ngi nuyu. mais tur bi raar na de Cegzen. maa ko moom. parce que man mosuma dégg tur boobu quand même man façon tur bu ne dégg naa ko mais Cegzen c'est la première fois ma koy dégg. mooy Cegzen bu jàmm gën boobu aar la boobu da nga koy indaale. waxal waay. dëgg neexul tur bi maa ko indaale nekkul lu ma créé nekkul dara. dañ ko judduwaale. yaa ngi dégg di salaamaaleykum di la nuyu nag di nuyu kullu ñu fi nekk di bëgg àdduna ku ma xool xam ne man dëgg neexul dama fooyee làmb lan ma ci gën a bon nga màgg bëgg a bëre làmb nga koy judduwaale. xale bu ndaw nekk xale bu ndaw ñun jamonoy téere bën bën fa lañ daan bëree mbapat. noonu la demee nag. bën terrain daaru. jamonoy téere bën ku xam téere bën xam ne ikir woowu dënn foofu la nekkoon ikir woowu dënn ku fi jàng bëre tey. ikir woowu dënn. si te men dégg lu ma la wax dama doon ñëw foofu di toog di jàpp ay dàll nekk lu ndaw xale bu ndaw. si te di contact nii ay trompeur. jamono Babacar trompeur. yaaw di téye ay dàll di seetaan jamono may dund làmb di ko këse ba nii amaana nag dama am si yu ma nekkoon yaa ngi dégg bàyyi jot ay booy jot fee génn ay père bi affaire yooyu noonu yaa ngi dégg dama nekk say business waaye di wax nag mbër yi man dama ñëw Cegzen dafa ñëw pour faj mer. dafa ñëw pour faj mer képp ku daan mbëru jàmm gën jàppal ne dañ laale. da ngaa baax rek képp ku daan mbëru jàmm gën yow nag yaa ngi ñoddi de instant bi yaa ngi ñoddi affaire de acteur xaw ma nu mu demee noonu. ma indi si làmb dama bëggoon dëddu ndax bu ma demee ba am ay rakk yu bëri rek ay Liss Ndiago ay Laurent ay père bi ay champion fi nekk ay champion dem bay bëre man sama xel dal na quoi waaye daam lu ma jot a métti mooy képp ku daan booy bu dëkk jàmm gën jàppal ne pare naa pour bëre ak yow. Cegzen mu ngi sa kaw. lu leer laa la wax. licence bi génn. licence bi naa ñoo ngi ci kawam dóor nañ ko mu daanu daa am ay filition yu ndaw yu ma téye maa ngi ñëw. pour ce premier combat dans l'arène ren ji yaa ngi waajal. waaw maa ngi waaj xam naa ne fii ba fin saison gars yi dañu ma si gis. yow foog ñu séq waxtaan à part yow maag yow mën nañu waxtaan 5 minutes parce que xam naa ne bu ñu retracé sa carrière parce que boo ne Siteu ne Babacar trompeur loolu histoire la boo ne terrain bën loolu histoire la kon yow war nañu mën a séq waxtaan lu yàgg. noonu la demee
noonu la nañ déggante waat après nañ déggante waat